yaani moom laa. kii moom day laaj mu ne ndax jigéen bu ëmb wala jigéen yu nàmpal may nañ ko mu dog ak ndax bu jógee war naa fay wala kafaara ci bopp. waaw dañuy xàjjale ci mësa bi de ñaari noonu dañuy wax ne bu dee jigéen du toll ab diggante moom sañ naa dog léeg-léeg sax day war a dog maanaam bu ko leeree ne bu wooree doom ji loru wala moom mu loru wala tiis wu métti dal ci kawam daa war a dog su wéree fay buy fay nag fay rek ko war ndax loolu wéradi la bu fekkee nag xëy na aggut ci loru waaye nag métti na ci moom it sañ naa dog soo amee jàmm fay bu dee nag fii nàmpal nga xam ne bu wooree doom ji du am sow ci ba mu sow mën naa loru ba mu daa war a dog xanaa mu am keneen ku ko mën a nàmpalal te mu am lu mu ko mën a fayee su boobaa day wut koo xam ne xëy na woor waru ko wala mën naa boole woor ak nàmpal mu di ko fay wala muy coobarew di ko nàmpal doom ngir mu woor bu loolu amut ngir doomam mën a dund sañ naa dog kooram waaye moom buy fay nag bis bu set day joxewaale mudd bis bu set day joxewaale mudd dañuy xàjjale kii nàmpal ak ci ëmb moom dañuy jàpp ne ko wéré di la fay rek moo ko war joxe mudd waru ko waaye ki nàmpal moom buy fay day joxewaale mudd incha allah. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor mu jëfandikoo piqûre yi nga xam ne day jëm ci sidit wala piqûre yi nga xam ne day jëm ci kaw yaram ak ndax am na lu leen wutal ñoom ñaar ci xeeti piqûre yooyu. waaw piqûre yooyu ci borom xam wax piqûre bi ñu tuddee ibra mu gaziya boo xam ne day taxaw taxawaayu lekk boobu la ñuy tere ku woor mu jëfandikoo ko moom day yàq koor bu amee wéradi du tax mu jëfandikoo ko it day jàpp ne daa am ngànt dog kooram boo léegi mu fay. amma piqûre yi nga xam ne dañ koy def ci sidit yi wala ñu def ko ci suux yi waaye nekkul mu gaziya taxawaayu dund lekk ak naan waaye du tey nit ki bu ko defee day lekk day naan piqûre boobu ñoom dañoo wax ne bu yàq koor ndax amul taxawaay boobu waaye piqûre bi nga xam ne suñ la ko joxee du soxla ngay lekk du soxla ngay naan loolu dafa taxawaay lekk kon jox nañ la nga lekk loolu mooy yàq koor loolu la ci war a wax sëñ Cheikh. kii moom day laaj ndax dagan na ci ku woor mu may deret ak jël deretam ngir def ay analyse. loolu it dañ koy yéegal ci li ñuy tuddee nàmputal dañuy wax ne nit ku néew doole nga xam ne bu nàmputaloo mën na caa miir mu yàq kooram kooku dañ koy sib ci moom ñu bëgg na bàyyi ba dog naka noonu jël deret moo xam da koy jël ngir di ko mayee wala day def ay analyse moom itam bu fekkee ne kattanam may na ko man daal mën nañ ko jël ci moom deret du ko yàqal dara subaa sañ na ko du yàq ko li ñuy ragal rek mu miirloo ko tàggale ko saxoom ba àgg ci xaala boo xam ne mën naa dem ba kooram yàq waaye bu ci loo amul nag kenn terewu ko waaye buñ ko ca ragalee rek sib nañ kon mooy tu bañ ko def mooy gën. jërëjëf kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa amee woon bor bu mu war a fay lu toll ci ñetti koor ak kafaara mu waroon def ko na ba kooroon ren dugg si mu ne kooku lan mooy atteem ak lan moo war ci moom. kooku sëñ Cheikh day jàpp rek ne amee na borob ñetti koor yoo xam ne bu fekkee ne ñàkk a fay ga sàggan moo ko teg bi barax lu ñëw mënoon naa fay waaye moo fayu bis bu leen di fay bis bu nekk dana ko boole joxe mu du ci ak ñam ci ñam ndax dañ koy teg ay daan ngir sàggan bu fekkee nag ni ak wéradi la wala ngànt la woon moo tax mënutoon a fay maanaam baraxlu jot na mënut a fay ngir wéradi wala ngir ngànt yeneen su boobaa nag day fay kese day fay rek waaye bu fekkee gàttañlu ak ñàkk a soxal ñàkk a jox mbir mi yitte moo tax mu bañ a fay bori ba Ramadan ñëwaat su jàllee ba mu koy fay faw day boole fay ak lele joxe ñam waaye Ramadan mi moom kenn mënu cee woor weer Ramadan rek lañu ji teew la ñu woor maanaam mënta woor Ramadan ren di ci yéene bi jàll kon day woor ànd ak nit ñi koor gi teew bu koor gi jàllee nag mu fay yowee su woon te bu koy fay te sàggan waral ko bis set mu joxe waale muddu lu tolloog 525 grammes ci ceeb. jërëjëf sëñ bi moom day laaj mu ne lan mooy àtte jëfandikoo pâte dentifrice wala tuufaay yi ñuy def ci nopp wala ci bët ak ndax bu fekkee ne ki woor da koo def yëg ci caf
ci ak bële ndax dara war na ci wala déet. waaw ci musab bi dañuy wax ne toqal dara ci nopp ak ci bët ak ci bakkan bu ko ni defee mu àgg ci bëleem day fay. naka noonu dentifrice ñoom dañ koy yéegal ci socc bu tooy dañuy sit nit di woor di soccoo socc bu tooy ndax bu ci dara rek cee jàll ba àgg ci bëleem day yàq koram. naka noonu pat dentifrice bi it bu fekkee ne am na lu ci rëcc ba àgg ci bëleem day jàpp ne bis mu war na koo fay lu tey dana jàpp waaye day fay bis. kon li gën ci yu mel noonu ay dentifrice yooyu nit ki su jëfandikoo ba noppi rek mu def bu xëddee ba noppi mën naa raxas ay bëñam ba mu set te fekk jàpp jotagut bu baax loolu du ko gaal bu dogee ba noppi ko def waaye yaakaar naa du soxla ci digg bëccëg bi ndax moom ngir dindi aw ñam wi des ci ginnaaw boo lekkee moo ko tax a jóg daanaka. kon nit ki mën na koo def ci waxtu woo xam ne terewuñ ko waaye jëfandikoo ci bëccëgu Ramadan moom dañ koy sit ndax dafa wóoru waaye nag bu yàlla dogaloon mu jëfandikoo ko te dara jàllut boobaa it koor ko baax na waaye bu dara jàllee it day yàq ko naka noonu toqal yooyu ñu wax yëpp bu la leeree ne dara jarut àggu ci bëli gi koor ko baax na waaye bu àggee ci bëli ba nga yëg ko moo xam ci bët la jaar wala ci bakkan wala ci nopp bis ba da nga koy fay te du dee da nga jàpp wala da ci bis. jërëjëf sëñ bi kii moom lay laaj mu ne ndax buddi ab bëñ wala seetal ab bëñ bokk na ci yàq koor. waaw ci mësat bi dañuy wax ne dañuy sib faj bëñ bu wéradi ci bëccëgu Ramadan dañ koo sib ndax moom itam dara mën naa jóge ca la nga koy faj jàll waaye dañuy wax ne bu dara jàllut nag koor ga yàqu waaye lu jafe la di faj bëñ ci bëccëgu Ramadan ba noppi dara jàll saa bu dara jàllee rek fay day war moo tax dañuy wax ne yu mel noonu ci gën bu ko nit ki mënee def na ko def guddi bu dogee allahumma docteur buy faj guddi amut te tànk metti di metti de ba mënu ko mujj su waa ngant la nga dem faju ji bu yàlla dogalee am lu jàll mu xam ne dog la ngantal day fay bu dara jàll tut mu xam ne koor bu baax. jërëjëf sëñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne ab médecin daf koo jox piqûre boo xam ne koy yor ci nelaw day tàggale ci sa bopp fekk na ko ñu ko waaw xam nga nit bu tàggoo sagoom dañ ko yéegal ci xam bu fekkee ne diir bi yàggul te fajar bokku ca lu yàq koor maanaam waxtu yi nga xam ne ci la war a jàpp yéene bu fekkee waxtoo mi nga ànd ak sagoom waaye ci bëccëg bi nag lañ ko def ay waxtu mu dañ su boobaa koor bu baax am maanaam bu fekkoon tey dañ koo def lu ëpp ci bis wala mu yóbbaale dara ci fajar waxtu yi nga xam ne ci la ñu war a jàpp waxtu woowu bi ñu jàpp di jot fekk na mu tàggaw sagoom kooko day fay bis boobu ndax kooram bis bu baax kon yu mel noonu it di moytu di ko def ci bëccëgu Ramadan mooy li gën allahuma mu xam ne du yàgg mu dellu siwaat te jamono yi ñu koy def moom fekk na jàpp yeesu ba nga xam ne fas na yéene kooram ba noppi. kii moom day laaj mu ne su fekkee ne dafa am boo xam ne dafa toll ci ñetti weer yàlla dogal mu faatu wala daal matatu daal mu faatu ndax buñ ko dee denc dañ koy denc comme liir bu judd mat sëkk wala nuñ koy def. waaw ci mazhab bi li ñuy wax mooy seqte mooy lu juddute matul ñoom dañuy wax ne kenn du ko sang dee su ko jullee danañ raxas deret ja laxas ko ci ab morsa rek denc waaw kooku ñoom jàppee buñ ko nit loolu mooy mazhab normal fépp ku juddute matul noonu lañ koy jàpp. kii moom da ne lan mooy àtte koo xam ne dafa wax soxnaam ne ko boo génnee ci kër gi yaag say bagage loolu mooy sa mbas. waaw moom lan la wax soxnaam na ko déglu bis bu génnee bagage yooyu soxna tas sëy ba tas na saa bu nit waxee loolu soxnaam moom da ko aj ci mbir mu ko aj nag saa yu amee rek sëy bi tas kon soxna su bëggee tas na jël ay bagage am jël saa bu génnee kër gi sëy bi tas. kii dafa laaj ne ndax kabar yi ñuy def ci ñaari rakka yi mujj ci julli bi doon ñeenti rakka dañ leen di yàllu ni ñuy yàlloo li ñuy jàng wala déet. jëmmi kabar ci julli kabar yëpp dañoo bëgg ñu di ko yàllu ilimaan lañ bëgg muy béral ay kabaram bu dee maam moom wala kenn kuy julli ñaar lañ bëgg ñu béral kabaru armal ak sëlmal yooyu lañ bëgg ñu béral
waaye gi des yëpp dañoo bëgg aji julli di yelu ko xanaa ab jotlikat bu fekkee ilimaanam kàddam xubut am koy jotli moom mën naa yëkkati kàddoom ginnaaw ilimaan waaye ñi ci des yëpp allahu akbar sami Allahu liman rabbana wa lakal hamd yëpp dañu bëgg ñu di ko yelu ilimaan lañ bëgg muy wax ca kaw ak bu jotlikat amee nekk aajo kàbbaru armal ak sëlmal na moom ñëpp lañ bëgg ñu wax ko ca kaw. jërëjëf sëriñ bi kii lay laaj mu ne commerçant boo xam ne nee na moom bu dee génne azaka da koy xayma ci njëg bi mu jënde woon léeg-léeg mën naa am marchandise mu yokk waaye nee na buy xayma njëg bi mu jënde woon rek lay xayma muy laaj ba xam ndax loolu dana baax wala déet ak su fekkee ne baaxul at yi ñu ci jot a génne azaka ci anam boobu lan mooy àtteet loolu mu def ko. waaw xam nga ci asaka bu dee yaxantu dañuy wax ne capital bi ak bénéfice bi yépp la asaka war ki amoon benn capital liggéey ci at bi at mi waaj a jeex alal yu bari juddu si ca nga xam ne bénéfice bi bari lool matagul at sax asaka da ci war bu asaka waree ci capital moo tax dañuy wax ne borom xooxee bu nit di xayma am njaay njëg gi mu koy jaayee lay xayma njëg gi mu koy jaayee la war a xayma ndax bu ko jaayee njëg gi mu ko jënde woon fekk mu yokk mën na koo xayma ndax junni la ko jënde woon waaye mi ngi koy jaayee junni ñetti téeméer mu xayma ko léegi junni génn asaka ji ci ngoon gi mu jaayee ko nit ñetti téeméer yooyu mu jaay asaka ñenn ñi te war na koy jeex bi ci des it loolu mu wax noonu li tax mu jafe-jafe bu wàññi ko woon fekkoon da ko jënde junni gënaat mu daanu bay jël juróom ñetti téeméer jàpp mooy dana ko xaymaa junni bu koy jaay bu koy génne asaka boobu daanu woon moo tax liñ santaane mooy li nga koy jaayee tey ci jafe nii loolu nga war a xayma booleeg xaalis bi nga am ak bor yi nga ameel te seen waxtu fay ko jot nga génn boole ko génne asaka génne ci bor yi nga xam ne yaa ko ameel nit bu fekkee li nga ameel nit ñi boo ko ci génnee la ca def du mat ne sax asaka ma bor ay daal nit ci moom bu dee ab jaaykat di jënd ko jaay su waxtu asaka jotee day xool li mu yor ci xaalis xayma njaay ñëpp ci njëg bi mu koy jaayee tey noppi ak bor yi ñu ko amee te waxtu fay ko jot te xam na ne ñu ko amee danañ ko fay dañu ñëw bu demee danañ ñëw bu dajale loolu lépp génn ca moom ni mu amee li ko la ci des mooy alal ji su ma tey nisaab mu génne ko yow lu gën a gàtt ci génne asaka nag mooy alal ji nga diviser ko 40 lu mu la jox mooy asaka bu xasee man nisaab nag fi mu nii jege na 3 millions yi doon tegal dara incha allah. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne sikki sàkk daf koy faral di jaar lu bari su dee julli léeg-léeg du xam ndax ñaata rakka la julli wala bu dee jàpp muy sikki sàkk te ñëw wala tëjul ak yu mel noonu. waaw koo xam ne sikki sàkk da koy jaar lu bari de dañ leen di tudd ñooñu bu fekkee ci julli la wala ci jàpp. dañ koy wax ne ko dañuy sikki sàkk bu ko faalee maanaam saa buy sikki sàkk ñett la wala ñeent na jàpp na ñeent la buy sikki sàkk benn wala ñaar day jàpp ñaar la waaye nag su jullee ba sëlmal na sujjóot ba'da salaam ngir toroxal ko seetaan ki nga xam ne nag sikk nekkut jàngoro ci moom maanaam léeg-léeg la koy gaar kooku dañuy wax ne saa buy sikki sàkk day jàpp li gën a néew buy natt la ñaar la wala ñaar la jàpp amaa kii nga xam ne nag mustantix lañ ko tuddee mooy da koo dëkkee nga xam ne bis bu set dana ko dal donte benn yoon kooku daa wéradi bu sikki sàkkaatee bu mu jàpp li mu sikki na jàpp lim bu gën a bari te bu jullee ba sëlmal sujjóot ba'da salaam